alhamdulillahi ki may bismillahi dhil jalal xaaliqina wa dhil jamal lahul quddus wal kamal rajaa'u man lahul alam bismillahi dhil jalal xaaliqina wa dhil jamal lahul quddus wal kamal rajaa'u man lahul alam azka salaamihi ala muhammadin babil ula wa alihi khairil mala wa sahbihi wa man karam te dolli cheikhina alxadim nga ne lu tax dagam ya tiim tànneef yu awliyaa u yéem bañ raw fa biir pii ngërëm jiili jugal tarambalaat sa naaru góoru way xalaat dimbu amoo benn walaat sa ngoo nga tey ci géej ji ndam royal ci sàmba jaara mbay jibal sa jës bu sante way taggal ki tee sa diine joy turu yonen di aw turam ab tib nga daa xëy di dagaan mu far du yël la say bagaan ndegam dañoo di werekaan kon kañ ko war ci say xalim mosuma leen a waxinaan mosuma leen a waxinaan alhamdulillahi ci laay sante borom te jàngi laay moo ma cëral ngën ji nga ñaay tey caqu or ci saw yaram sëriñ Musaa di sab mi daay gënal ma ndey gënal ma baay jëndal ma mbir mu dee fi jaay tëj ma ci biir njindi xolam cofeel gu sell gim ma roof waral ba fu mu génnee ma boof sidit yi bañ ma rot fi suuf saf kuñ sayal jëlum xelam moo doon Cheikhi Mustapha ci muñ ga ak wek kilifa faarooxu saanil xulafa moo yor dëggoom ga ak ngëmum Cheikh Mustapha ko sol jikkoom mu raw gisul rëyub juddoom doon ko far di moom jëfam du juuyoo ki waxam yoonu ndigal la sob xelam safaan ba rus na caa xalam Cheikh Bamba moo di am xelam gëm wóolu jox ko ab xolam lu mu digle njëkk koo jëfe lu mu aaye gis ko caa jafe lawet ga tëxti koo kafe la tax mu jébbal ak nosam la baay ba daa defi yitteem la jublu woon ci ak ngoneem yoonu murit moo di sëñeem buy màkka moo di zamzamam pakkub ña daa rëddi palan ndimbal ci ñiñ tegi balaa dëggoo ko teg fañ ñi falaa aw tiis du wàññi pas-pasam du ñax du wor du yàq der du suuli jëf du faje mer saabub ngëneel ci xol bu tir raboo kañaan du jëm këram na Cheikhi Mustapha meloon ci Cheikhi Abdoulaat ma woon la doon nu def ko ngën ji yoon Cheikh Muntaxa la jox mbiram yaa jaay njureel jëndee ko yar kaw naaru góoru ndam nga war ak taalu bee la def gawar yaa xam na ngay téye gogam doon doomi mbër doy na ngëneel waaye gisoo ko ngir cofeel ci Cheikhina Bamba nga jeel sëg bëgg soobu cim lefam sa yen bu diis bi tëxti ngay soppiwu doxin sa wet du joy wóoroo ndonol ki tax nga xëy semmal nga buur a kii dagam siisoo na yoo deefu la ger ay xupputeewu la dëgër xëpp du tee nga nekk gor diisoo te doo xañ nit cëram jàggoo tiroo jàddoo jëwoo doo def lu ab safaan bawoo tiitoo rëfoo daccoo dëwoo wurus du tax nga xem ngalam sañ-sañ du tee njub nga cëroo sa tab gi ak waamee nuroo loo wax nga jëf musta waroo sa buumi ngëm dootu yolom na yàlla ful wér gi te ful at yi ba téeméer yi tofal téeméer bu tof nga koy jëfal kàttan gi sax te jëm kanam loo naal mu yegg loo dagaan Cheikh Bamba jox la cay bagaan cat seexlu laak lu dib safaan te yoon wi def la ab sagam loo tex mu ñor te loo faraas am ci lu gën lu mbër miraas junniy wilaaya doon sa sens foo génn or sa fub përëm bi jaahi sayyidil anaam muhammadin xayril imaam xayru salaatin wasalaam na dal ko dal ci ay ñoñam tuuba limam ci laa ko way royee ko sàmba jaara mbay yaxal ko jës bu laa ca roy te seenu caa amee ngërëm tuuba limam ci laa ko way royee ko sàmba jaara mbay yaxal ko gis bu laa ca roy te seenu caa amee ngërëm yaxal ko gis bu laa ca roy te seenu caa amee ngërëm nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a xel di gën a